أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله mbokk Lion TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla seen kàddu yàlla nañ leen fekk ci jàmm tey ñu ñëw ak yéen ci émission bi nii ñu tuddee ko jotaayu daara yi tey ñi ngi nii toog ak sin benn mama fii ci Kër Massar moom leen di dalal ñu naan ko bismillah ñu ngi lay nuyu bu sell di nuyu ak islam di asalaamaaleykum wa rahmatullah ay maa ngi leen di fay di leen di julli ci sunu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad alayhi salaatu wa salaam di leen gërëm di leen sant bu baax a baax di ñaan yàlla yal na yàlla def jàmm ci dëkk bi yal na yàlla def yal na yàlla def jàmm ci àdduna bi yépp def ko ci Sénégal def ko ci monde islam bi yépp def ko ci Afrique yal na ñu yàlla suturaal yal na yàlla defal mbiri yépp ci mbépp ci àdduna bi fu jullit nekk waaw yal na fa yàlla def jàmm yal na ñu yàlla defal Sénégal bi yàlla suturaal ñu fi yàlla bàyyil ñu sunu njiit yi nga xam ne ñoo fi nekk yàlla suturaal leen yàlla yombal ci ñoom yépp waaw ñu nuyu encore kilifa diine yi ñu leen sant bu baax a baax leen sant bu baax seen teewaay bi di leen ñaanal yàlla suturaal leen ci àdduna ak ci àllaaxira waa suñu yaay ginnaaw loolu ñu ngi lay laaj sa tur noo tudd ak noo sant maa ngi tudd Fatou sant Seen waa mama Fatou ñu ngi lay laaj tamit que ni lan mooy sa jaar-jaar ci wàllum njàng sama jaar-jaar ci waaru njàng de xaw na miti tuuti sama jaar-jaar ci waaru njàng de xam naa miti tuuti mais yàlla alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax danka yàlla def na ñu nekkoon ci waaw ndax man maa ngi commencé sama jàng fii maa ngi ko commencé daal fii ci Dakar taa boobu daal xam naa maa ngi wala am ay fukki at ak juróom yooyu waaw ci guddi laa doon jàng xam nga rek ni affaire doomi séeréer yi xam nga dañuy teel a am jom teel a liggéey waaw man nag fii laa nekkoon ci Ndakaaru ci képp koko foofu laa doon jàng daal guddi ba yàlla def nu mu def ba ma mën a dem Arab Saoudi taa boobu nag man
benn xale rek laa fi déggoon mu nekk ci ambassadeur yu Sénégal xale boobu ñu doon nitale affaire am bi waaw ñu ni dafa dem Arab Saoudi waaw ci boobu daal la affaire bi nekk sama xel naka jekk nag dama doon jàng arab moom di jàng alquran ci guddi bu ma déggee nitale xale boobu mu wax sama ustaas bi man lii di bu ma ko amoon mën a dem rek jàng alquran bàyyi liggéey bi man loolu moo ma gënal fuuf yàlla nag def sama ustaas bi dal di bind Roi Faysal yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xéewal ajana fu mu mënta dugg ak ku mel ni moom it kooku daal buñ ko bindee leetar amul ay fan sax mu dal di tontu mu ni naa ñëw bi nag loolu moo nekkoon problème xam nga ñun ay séeréer lañu dëgg la waaw taa boobu foog na ñi may yar yëpp ay ceddu lañu woon dëgg yàlla mais gis nga ndogalu yàlla rek li yàlla def ak di ñaan yàlla yal na ma yàlla yóbbu Arab Saoudi yal na ma yàlla yóbbu yàlla daal nii la sotelee mbir bi ba ma dem Arab Saoudi bu ma demee Arab Saoudi tam am naa fa daanaka fukki at ak benn ñemewuma ñëw Sénégal ndax balaa may dem xam nga affaire séeréer yi te man ay cëdd ñoo ma yar ay jafe-jafe ma ragal nag bu ma demee bu ma ñëwee fii dootuma dellu si waaw ci la fukki at ak benn daal laa door a ñëw ma def fi wakaas matul weer sax ma dal di delluwaat fekk bu may ñëw fekk amoon naa bac ci arab ma delluwaat ma amaat fa 4 at ma am sama licence xaw ma kii ay maîtrise daal ma dal di ñibbisiwaat bu ma ñibbisiwaatee nag ci laa commencé nag ci affaire jàngale waaw maa ngi nekkoon fale Tali Jallo moom foofu la jakkoon a nekk foofu la yor yoon école boobu nag demoon na ba kii amoon na sama borom kër kooku moom moo ma ci doon jàppale bu bëri ak yeneen ustaas ñu ngi ñoom xarija ñu ngi génn ci Libnaan waaw foofu daal lañu nekk ba daanaka amoon naa fa ndax xale yëpp foofu la ñu juddu waaw kii awam mi am na ñaari makam ak benn rakk waaw léegi nag ñi nga xam ni ñoom ma doon jàppale foofu ci affaire yu jàngale lii yàlla di def rek ñoom ñu dal di génn àdduna fekk nag jànku arab mbaa nga jàngale daara dama ko doon abal waaw bi ma nga ne xamee ni sama borom kër gi génn na àdduna bi nag ci laa door a ñëw fii ma ni man daal damay noppalu nag ma ñëw fii nag xam nga nit ak métier wéet ma ne téema ubbi fii daara rek pour xale yu ndaw yi waaw ma bañ a toog nii bañ a tëdd ci laa daal di ubbee daara bi ñi ma doon jàngal fale am nañu indi seen doom yi mbokk yi am nañu indi seen doom yi waa fii noonu lañu def waaw loolu nag mu ngi nekkoon 2011 waaw léegi nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. kon nga déggee ci say kàddu mooy que ni daara ji nii 2011 moom nga ko sañte waaw di wax ne daara ji tey jii nii comme exemple bu fekkonte ne nit day laajte pour bëgg a ñëw ci daara ji daara ji noo ko tuddee daara bi di Manaaral Islam la tudd waaw mu ngi fii ci Fass waaw daanaka boo ñëwee teere football bi boo daara bi ngay jàkkaarloo moom ngay jàkkaarloo macha allah léegi beneen bi mooy que ni daara ji lan mooy jubluwaay bi nga xamante ne moom moo tax nga sos ko maanaam lan moo la gën a motiver pour nga sos daara ji daara bi de xam nga téere bi bu ma ko jëndee jàkka la sama xel nekkoon pour ma def ko waaw mu nekk li nga xam ne daal moom laa bëgg a bàyyi ci àdduna bi mais gis nga
balaa may ñëw fii fekk ñu tabax jàkka fii waaw ma ni tànk fii am na jàkka xaaral ma def ko daara waaw ci la kii daal préparé dal di ubbi daara xam nga ubbi daara ndànk dafa moo gën a yomb daal ubbi école waaw depuis boobu nag ci la ko dal di ubbi ñu dal di bind ci foofu kii daara bi day jël ku nekk daal koo xam ne danga bëgg a jàng même parents yi dama leen doon jàngal ngoon parents yi dëkk fii ma ni ku bëgg a jàng waaw parents moom ma ni koo xam ne danga nekk mag ñëw duma la fayeeku ñëw leen jàng garanti lu ngeen bugg ci njàng rek man mun naa leen ko jàppale waaw léegi daara ji internat la wala externat daara bi de yépp la internat la waaw ñi jóge ci biti mais encore xam nga nit ki fi nga dëkk booy def lu baax ñoo ci gën a yellu ma ni parents yi fii ku am sa doom nga bëgg mu jàng na ko indi ci la ñu commencé indi ndànk na léegi nag bu ñu indee xale yi commencé jàng ba école tëj bu école tijjee xale yi dal di dem français waa koñ gi mais ñi nga xam ni ñoo nekk internat yi ñoom ñu ngi fi mais bu école tijji waatee ñu dal di indi ñu dal di fàtte waaw ma ni ku bugg sa doom continuer bés yi nga xam ni dañuy jàng français bés yi nga xam ne nag duñu jàng français ci ngoon nañu ñëw bu ko defee ñu continuer ci jàng bi noonu laa def après ma ni bés yooyu du doy samedi ak dimanche ma ni xale yi nga xam ni ñoo jóge ci biti nañu ñëw samedi ak dimanche bu 10 heures jotee fii la ñuy nekk samedi ak dimanche ba bu ñu waxee allahu akbar man ne nañ wàcc nag waaw bu ko defee xale bi même bu mokkalul alquran tam day xaw a sori ci alquran ndax man moom affaire alquran daal man bu ma sañoon jullit bu nekk waxtuma xele nga koy jàng waaw léegi ba tey si wàllu daara ji mooy que ni ba xam ñiy internet góor kese ngay internet wala jigéen kese ngay internet wala góor ak jigéen yëpp dañuy internet fii boo demee ci kaw dangay gis palaasu xale yu jigéen yi moom laa def ci kaw a kaw am na ñu ku leen di toppatoo xale yu góor yi nag moom ñoo nekk fii waaw ñaar ñëpp laay jël waaw ndax man xam nga damay jël kii bi rek adat bi mais duma jël ñu bari yooyu waaw ay juróom fukki xale daa am limite daal waaw mais ñiy jàng di wàcc moom ñooñu amuñu limite mais ñi nga xam ni dañu internet daal man duma jël ay lu ëpp ay ñeen fukk ak juróom yooyu daal foofu laay yem léegi beneen laaj bi mooy que ni tey jii nii parents yi nga xamante ne ñoom dañoo bëgg indi seen doom si daara yi lan mooy sart yi nga xamante ne moom nga leen di tegal condition yi daal fii di moom ñun bëri wuñu ay condition yooyu daal xale bi daal bu buggee ñëw day indi mat la dal di indi darab ak yoo xam ni rek toujours daf koy utiliser ay darab ay affaire yooyu waaw dal di avant loolu inscrit bi ak lu muy fay daanaka amuñu ay charte yoo xam ne daal moom day sonal parent macha allah léegi beneen bi mooy que ni comme tey jii nii ku nekk xam na ne maanaam ay xale kuñ nekk dina laaj ñi nga xamante ne dañ leen war a taxawu ndax yow am nga ñoo xamante ne ñoom ñoo lay jàppale si daara ji si xale yi nga xamante ne dañuy internet moom koy am naa fi ñett ñaar ñi kenn ki moo nekk ci affaire togg yi daal waaw
kenn ki mooy sàng xale yi sàng xale yi di leen toppatoo fu ñu toog mu dem ak ñoom te am nañu koo xam ne nag moo yore affaire nettoyage bi waaw nettoyage bi awa mi itam xale bu yaramam yi tàng mbaa xale bu feebar moo koy jël dal di ko yóbbu hôpital mbaa yóbbu ko dispensaire waaw moom daanaka affaire daara bi moo ci léegi daal daanaka moo ci féete xam nga man mag naa moom am na yu bari léegi boo kii xanaa affaire yu jàngale bi moom man bu may jàngale sax gis nga photoy bu waaw foofu lay toog di jàngal xale yi nga samedi ak dimanche nag moo gën a bari li may jàngale. am na tam ustaas yi lay jàppale si daara ji wala yow ko sa yaay. am na ustaas yi am na fi ay ustaas bari waaw ñoo ciy jàpp am na fi ñaari ustaas yoo xam ni dañoo fekk waaw ak awa moom mu ngi jaabante diggante daara bi ak dégg at yi rek la ñu dal di ubbi faranku moom mooy gérer faranku bi daal te am na fii ak ñaari jigéen ak ñaari góor ñoom ñoo feeti ci daara bi ni ma la waxee rek xam nga daara bi fekki bëriwul ay matul juróom fukki élèves sax ñi nga xam ne ñoo interne matul juróom fukki élèves sax. kon daal bi ñu la déggee mooy que ni xale yi ñu ngi si ay conditions yu baax. loolu di moom macha allah loolu laa xam te loolu laa ñaan yàlla daanaka ni nga xam ne daal moom laa nekkoon Arab Saoudi ndax man ci daara laa nekkoon ci daara boobu tam macha allah man dama fa nekkoon daal masuliya waaw ndax dañu doon jël xale yi nga xam ni ñoo xaw a dëgër bopp xale yi nga xam ne ñooy tuur ndox kii sama néeg bi moo ëpp saal bi léegi biñ ma joxoon foofu xale yooyu yëpp dama leen doon defal kii ba naar yi ñoom ñëpp dañoo xam ni man dama bugg xale ndax ñu indil ma xale yooyu amoon na ñi nga xam ni ñoom moo nekkoon masuliyaat mais xale yooyu man duma xaar sax ay 5 heures du matin foofu laa doon jóg ku ci saw ma dal di la sang dal di la toppatoo solal la sa yére defaral la sa bopp bi xam nga régime boobu daal boo demee ci dëkku jàmbur di ko def sa dëkk kay moo ci gën a yellu xale yi nekk fii macha allah ku ci nekk man damay jël ay garab kii dal di jaxase ay garab kii togg ko defar ko macha allah boo gisee seen karaw yi damay toppatoo seen côté karaw yi waaw même xale affaire soj yooyu xam nga ñun Sénégal xam nañu affaire ngeer yooyu ak affaire xotu butéel yooyu man dama ciy def ndax moom man loolu laay utiliser bala ma koy defar xale dama cee yàgg nag xale bu ne rek xale bu amee asma bu ñëwee fii dama ciy jàpp di ko toppatoo di ko ba daanaka xale bi balaa muy am at rek da ngay gis asma bi dal di kii waaw xale yi moom xale yi ñooy sama yëpp samedi damay yéeg ci kaw nekk foofu di waxtaan ak ñoom xale dafa war a def nii dafa war a def naa dafa war a jàng ci jàng ngeen toll jàng rek waaw jàng nag toujours dama leen di wax jàng yàggul ñàkk jàngu kay moo yàgg da ngeen di góorgóorlu rek amul lu neex ma ni ko daara boo bayee say waajur nga nekk fii luñ la mën a defal doo ko gis mais boo demee ba mag di nga xam ni fii incha allah te xale yi même sama doom bu góor bi dafay naan day ñëw fekk ma togal bu ma fayee ba pare ma dal di génni som lii ay yàpp lii ay ginaar jën moom sama doom ji dafay naan yaay yow yaay tax xale yi duñu bëgguñoo gaaw a génn ci daara bi mu ni man kay lii buñ ko amoon ci daara bi ñun man mi nga xam ne 2 at la am foofu ma wàcce ndax suñu daara bi ni mu meloon yow lii kay nekkul daara yaay bàyyi li ngay kiyal xale yi nii macha allah moom kay man sama àdduna bi yëpp xale macha allah gis xale rek
mu dal di nekk ci xaw ma lu ñu koy waxee ci wolof sax kon condition yu baax kii daf may neex. dëgg la macha allah léegi xam nga foo xamante ne kii am na fa maanaam bànneex comme li nga xamante ne moom moo lay bëgg comme nga gis xale yi nekk si condition yu baax yi et tout du ñàkk jafe-jafe am si daara ji lan mooy ay jafe-jafeem. jafe-jafe yi di moom xam naa daanaka mooy jafe-jafe daara yëpp. jafe-jafe yi gën a kii dangay gis xale yi yenn saay para bi dafa amoon liggéey di fay jékki-jékki rek xam nga Sénégal kii wàññi nañ ko mbaa ay feebar mbaa ay affaire yooyu loolu moom moo gën a xale bi noo yenn saay xale bi day bugg a wàcce sax yenn saay mu sori ci alquran kooku nag moom dama koy naan te toog rek yàlla baax na waaw te yenn saay dangay gis ñoo xam ni dañuy wax rek mais bu ñu xasee dugal seen doom loo wax mbir yi dafa mitti mbir yi dafa ay jafe-jafe loolu moom man xam nga man sama jafe-jafe ci àdduna dafa bëriwul ndax man sama bëgg-bëgg yi ci àdduna moom bëriwul waaw bu ko defee man de ay lu ñuy wax compte banque sax billahi ma yoroma ko sax man bu ma fayee li may fay ñi fi nekk jàngalekat yi yëpp gis heure yi day fekk fay naa jàngal barki demb laa commencé di fay ñi fiy liggéey yëpp ba demb laa jeexal waaw te balaa weer bi di dee damay bugg a fekk nag loolu dama ko préparé woon sax dama koy préparé teg ko fale waaw amul benn ustaas bu fiy taxaw ba ñuy liggéey di fi naan ay affaire yooyu man dama leen di teel a fay bu pare nag ma yóbbu sama xale yi lu ma dese dal di demandé am na ku ñu benn waaye ju ñuy indil jën ay kooku yal na ko yàlla may jàmm yal na ko yàlla may yal na lu mu yootu ci àdduna bi yal na ko yàlla defal waaw même am na fi benn para encore kooku doomam yi fii la ñu nekkoon fii la ñuy jàng ba pare kooku tam lu ma damay bu ma ko waxee li ma am ci xaalis pour ma jëndal xel yi ndawal def xéewal kooku tam yal na ko dama koy ñaan ma ne ko yow yal na la yàlla bay ngay rey ay 2 fukki nag ci bés bi te mu jeex amiin waaw noonu même ku ñuy jaay ginaar encore xam nga daara xam nga Sénégal dafa xub buggu daara kooku tam ku ñuy jaay ginaaram yi bu paree ñun lay jëkk a woo mu ni waxal meer bi ginaar yi kii na mag na ñooñu tam alhamdulillah fii di fay xale yi bu ñu kiyee ceeb bi xale yi ci woom ñoom aw xam nga lii xam nga ñoom ci daara la ñu aw ñu ni yaay xam nga lii ne ay togg Sénégal yoo xam ni macha allah lu ñuy lekk am na xale yoo xam ni para yoo xam ni sax dañuy ñëw dimanche yendu kii mu ni waaw lii ak daara ay mboroxe ay affaire togg fii daal baaxoowuñ di gisee noonu daara waaw moom di gis nga ko léegi daara ji comme ku ko bu fekkente ne ku bëgg comme ku seetaan sa vidéo bi bëgg a jàppale daara ji nan lay jaar fan lay jaar pour jàppale daara ji fii di moom xanaa mu jaar ci awa ni ma ko xam naa ni mag moom bu jaaree ci awa dina ko wax kon de numéro téléphone bi ñaata la sama numéro téléphone orange la 567 77 waaw di 77 567 84 53 numéro bi nag depuis bu kii ay téléphone xewe ma abonné même bu portable lu amee yenn saay problème mu riir mbaa mu kii damay jël moom bii rek mooy sama numéro yenn saay nag bulu si léegi man ni nañ ci def numéro awa ak sama numéro waaw léegi mooy parents yi nga xamante ne ñoom ñoo indi xale yi si daara yi léegi parents yooyu nan leen di visite bi nan lay demee ak yan ban jour lay doon si weer bi pour que ñu mën a ñëw gis seeni doom waaw
loolu parents yi bu weer bi deewee daal ba am juróomi fan ba fukki fan waaw le 5 ba le 10 waaw yooyu lañuy ñëw seet seen doom yi dañu ñëw seet ci xale yi taw nañu ñëw seet si xale yi jour dimanche lay tombeel wala waaw kii samedi lay doon samedi mbaa dimanche rek waaw ndax fan yooyu yëpp daanaka xale yi daara yi dañ leen njàng bi daal mooy man li ma leen di jàngal ay hadis ay affaire yooyu ay naka la ñuy dundee même xale yi dañ leen di jàngal samedi dimanche xale yu mag yi man ni nañu foot ndax foot ma am naa machine buy foot seen yére yëpp waaw mais dama ciy bàyyi quelques xale yu jigéen yi man ni di foot leen seen yére yi bu ñu julee ba pare rek ñu commencé mais balaa ay 9 heures sax lay fekk pare loolu pour jàng foot rek la waaw tey bu ñuy foot bu ñuy togg tam damay xale yu mag yi am nañu fi benn xale bu mag kooku bu la ceebalee mbaa mu defar la yaasa waaw macha allah kon daal ni ma déggee mooy que ni yaa ngi leen di jàngal alxuraan mais tamit yaa ngi leen di préparer pour ëllëg ak si biir bu ëllëg ak si biir incha allah man moom naka jekk même faranku bale bi may nekkoon amoon na ñi nga xam ne dañuy ñëw foofu sax di ñaan ay jabar waaw dama ci doon taxaw ci ba affaire bi sotti man boo ñëwee rek noo ma wax rek damay jël xale bi waxtaan ak moom ma waxtaan ak parents yi waaw ma door a waxtaan ak waa ji bu ma ko doxee bu mu sotti ma dal di ne ko ñii ñooy say goro nag waaw man moom macha allah am na solo léegi ñu lay jaajëfal di wax ne ba xam amaatoo loo xamante ne xëy na mi ngi sa xel te laajoon la ko loo xamante ne bëgg nga ko développé lu jëm si wàllu daara ji daanaka di man xale bi bu commencé jàng alquran daal ba man alquran daal waaw ba mokkal man daal loolu daal mooy sama jublukaay yëpp te loolu mooy sama bëgg-bëgg te xale bi daal li may ñaan yàlla rek mbépp ko fi dugal doomam li nga ci seentu yal na ko yàlla def ba uppal ko yal na ko yàlla def adaafan mudaafa waaw loolu rek lay ñaan waaw macha allah mbokk Laayante Biir TV lii leen andi woon muy jotaayu daara yi macha allah ñu si doon dalal sinu maman ju baax ji nga xamante ne sunu réew mi di Sénégal buñ amoon dama koy wax juróom yu mel ni moom sax laay wax kon macha allah kon xale yi dineen jaar yoon réew mi tamit dina jaar yoon ndax koo xamante ne day liggéey si wàllum yar ndaw yi surtout xale yi nga xamante ne ñooy ay jigéen di tamit ay góor macha allah mu yor leen si biir daaraam teg leen si yoon siraatul mustaqim en même temps di leen jàngal li nga xamante ne mooy ëllëg ak si biir bu ñu génnee si daara ji seen wàllum àdduna dineen ko xam bu baax niñ koy doxalee kon loolu ñu ngi ko siy jaajëfal bu baax di wax ne ñu mel ni moom leen soxla si seen réew mii di Sénégal di ñaanal yàlla nag képp koo xamante ne mi ngi ñuy seetaan rek macha allah yal na la yàlla defal jàmm sin kàddu yi tamit yal na la fekk si jàmm di wax ne ñi ngi gërëm ki nga xamante ne mooy sinu ki ñu àndal muy tonton Serigne Sey di ko jaajëfal bu baax di ko wax ne macha allah taxawaayam rafet na si daawa bi ñu ngi koy ñaanal yàlla gën a dëgëral taxawaayam yokku fan wi guddal fan wi macha allah gën a wéral cëram daal ñu ngi koy ñaanal yàlla loolu macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.